and ak yeen ci bragu ndand fal bi serigne cheikh fall ndigal ñew nek ci bir barab bi waye di setu liggey bi ak bagaat yi nga xamanteni saasu ne ñor bi mu ko ñor batay ñu and ak yeen ci bragu ndand bi nek ci jakkay mam cheikh rahim fadi gis ngeen serigne bi li moy bubu mam cheikh fadi bubu barkelu ñu def ko fi ngir mu nek musée bo xamni man na dund jooni at ak lu tek ngir kep ku tek tek fi sa tank rek gis jeexetalu cheikh fall ndax ben morceau bu bokku ci mbubam man na ram am rew serigne bi yagal tay and ak wer malikou ñu ñand ak yeen ci bragu ndand fal bi ci jakkay mam cheikh ibrahim fal bi serigne cheikh ndigal fal ñeu dugg ci barab bi ndax sa su nek day set bagage mam cheikh fal bi ndax ñor duñ ko ñor ndax cham gi ñi ngi ci wala deet batay mu ñewat ci bir barab bi ñeu di ciat nak mbubu mam cheikh ibrahim fal bi nga xamanteni ku ci tek sa beut rek mën nga defaru aduna ak alakhirah serigne bi ñu lay ñaan nga yag teen and ak wër li yépp yow faal dëgg lañ ko yëkke bi ba ca kaw ko defal ko ay tabak yépp mom la mala bu gëna sigg rek bu gëna sigg rek ñoo ngi fi ci bragu ndand faal bi serigne bi nak fonki jeexitalu mam cheikh ibrahim faal ñu nekk fi ak dongay yi diko yéssalat ngir barab bi ndox mi bu ñëwëté baña yaq bagage ci mam cheikh fall lepp gën ko sang gën ko ñongal di ñaanalat serigne bi nak mu yagg fi and ak wër serigne cheikh ndigal ndax lepp sa doole la ñun amuñu benn doole lepp yow fall di la ñaanal nga yagg fi and ak wër am ñi nga xamni yéene lañ leen jappalé cheikh ibrahim yalla ni yalla fay yeen ñep ligé bi rafet na parce que ñu sun borom di bëgg jël jërë jëf yagal te da jël di barké lo rek fal sa jëm ci tépp ah di la wa goor rek da ab talim ni dogu ci sëriñam yalla dimbi ni ko jëf am na ci mom ma lay nekk way téñ ci rek ak ci jamm te lolu am lay ni ndax li néwon nak sama xel way nak nit tay sëñ bi ma dab taxul won ma koy tam ñu ko sa xel lek yalla sun borom rek nek ndam ñu ne ko ñu ngi and ak ligé yëp kepp ko xamni fi japp na ci yalla ko yalla japp lepp yow lepp yow la fal lepp yow